jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jërë ngeen jëf mbokku internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile jotaayu xibaar yi dañ koy daal di tàmbalee ak lu ñeel mbiru Ousmane Sonko moom mi nga xam ne nag moom moo nekk candidat bu nag parti Pastef ñu ni ñoom lu jëm ci wàllu éligibilité bi maanaam rek dina bokk wala du bokk loolee ñoom waxatuñ ko fi mu nekk nii kay li ñu weesu rek mooy jëm ci jàpp bi nga xam ni jàpp nañ ko te mu metti leen nag ba tax na patriote yi ñoom ni ñu taxawee fi mu nekk nii mooy taxaw temb rek ci lu gën a gaaw nag ñu bàyyi Ousmane Sonko ngir rek ñu mën a bokk ci élection présidentielle yu février atum 2024 ndax ñoom ni ñu taxawee mooy seen candidat bi rek moom daal di falu ginnaaw rek victoire bi nga xam ne bëgg nañ ko ci premier tour bi sax te jàpp nañu loolee am nañ ko ba pare ñoom patriote yi la ñuy woo kay bokk na ci jamono ji ñu ni nag ñoom ñoo rek moom mbir mi ginnaaw rek ba ñu bëgg soppi réew mi ci anam yu mu nekkee ak itam ci loxo yi nga xam ni ci la daal di nekk ñu jàpp ni kon 2024 daal ñëw na ba pare te fi mu nekk nii ña ngay jaajëfal képp koo xam ne rek patriote la te mu nekk ci diaspora bi lee nekk itam doomu Sénégal ginnaaw démonstration yu am solo yi nga xam ne rek ñu ngi koy wane ci capitale bi waaye itam ci àdduna wërngal képp rek ngir ñu bàyyi Ousmane Sonko ak képp koo xam ne rek mbiru politique moo waral ñu daal di lay tëj ci kaso bi waaye itam ñoom la ñu bëgg rek mooy Sonko mu nekk président ci atum 2024.